Asi Mansour la Asi Walfi Kuyjige Yai Deflo Asi ya Kuyjigal Nechayon Wa Asi Mansour la Asi Mansour Asi Walfi Kuyjige Ya ngi def lu bax da la koy digal le ci yon wa asi mansur la asi wa wala wa senegal deglo tilen tay ji ma way soxna asiya bintu sayyidil mansur siki de ku bax la wala asiya fi kuy jigen ya li dem lo wa wala wala kuy jigen ya wa asi mansur wa senegal deglo tilen tay ji ma way soxna asiya bintu sayyidil mansur siki de ku ba wa wala asi wa senegal dafa sopp bayeram ay rakam fonk lol nitam am fayda lol ya yu mustafa far kubba wa wala asi bax dafa sopp bayeram ay rakam fonk lol nitam am fayda lol ya yu mustafa fal ku bax wa wala asi fi jigen ya deflo wa wala la koy jigen ne ci yow wa asi mansour wa senegal mo de kalat son dasio mam fa wadu wala asi ya señal ligue mamam ya asi ku ba wa wala asi kuy jigen ya ngi deflo wa wala kuy jigen ne tayo wa asi mansour lay lay la la mo de kalar fondasio mam fa wadu wala asi ya señal ligue mamam ya asi ku ba wa wala asi fi jigen ya ngi deflo wa wala koy jigen ne tay yo wa asi mansour wa senegal sidama sagal sidama teral sidama yeram mo bole ma kumo am kun asi ku bax wa wala asi fi jigen ya ngi deflo ba se ba da koy digal ne tay yo wa asi mansour wa senegal sidama sagal sidama teral sidama yeram demo bole ma kumo am kun asi ku ba wa asi wa fi jigen ya ngi deflo ba se ba da koy digal ne tay yo wa
si mansour wa senegal def nañ la yaay bu ñu bodi yaay sunu yaay du asiya yaanal ndax ñaanam ci la ñu bo tan fi ay bu wer ñaan